kii di Saiful Islam Kadhafi di doom ci ancien président bu Libi di Mouammarul Kadhafi moom nag rey nañ ko fële ca Libi tey ñu ngi ci 3 février 2026 yéen a ngi ci seen plateforme Nit Info di sàkku ci yéen ngeen abonné bu baax te partagé ki nga xam ne ni mooy doomu Kadhafi di Saiful Islam Kadhafi rey nañ ko tey fële ca Xarfub dëkk ba ginnaaw ci dëkk bu ñuy wax Sintaan fa la nekkoon at yi yëpp moom nag mu ngi tolloon ci 53 ans ki nga xam ne moo confirmé xibaar boobu mooy Abdallah Ousmane di conseiller politique am waxul nag ci yan circonstance lañ ko rayee ñi nga xam ne ñooy autorité yi nekk Libi ñoom it ba léegi confirme maanaam commentaire uñu ci fàttali nag kii nga xam ne mooy Saiful Islam Kadhafi di doom si Mouammar Kadhafi panafricaniste moom nag mosul am position boo xam ne bu clair la maanaam bu officiel la ci gouvernement wu papaam lenn daal moo nekkoon li nga xam ne mooy catam mooy dañ ko doon wax ne numéro 2 wu papaam la wala papaam moom la fi bëgg a teg ñi ko doon wax ñooy opposition bi nga xam ne ñooy opposition wu papaam démb nag am na rapport boo xam ne génn na waa ñii nga xam ne ñoom ñooy waa riche ñoo ko génne woon yaakaar naa joxe woon naa ko fi ñu ne France programmé na pour coup d'état président yu bëri ak ñëpp ñoo xam ne ñu ngi ci Afrique di woote woo patriotisme wala lii di nuñ koy woowee di panafricaniste pare nañ pour wàccee la yow wala ñu génn pare nañ pour faagaagal loolu démb la ko waa service de renseignement bu RIS génnee woon entre parenthèses la rek moom nag mi nga xam ne mooy Saiful Islam Kadhafi ñu ngi ko tëjoon ci atum 2011 ginnaaw bi nga xamee ne mu ngi doon jéem a rëcc pour génn réew ma dem ci Afrique du Nord ci atum 2017 nag la ko général bi gracier moom nag mu ngi jàngee ci pays occidentaux yi doon koo xam ne ku mënoon a wax la aussi am aussi taxawaay ci kanamu papaam doon jéem a dox rôle bu mag pour jéem a préparer waat diggante relation papaam ak réew yi nga xam ne ñooy réewu Europe bi entre 2000 ba 2011 moom nag mu ngi amee doctorat fii ci London fële ca London School of Economics fa la amee lii di doctorat moom nag nit la koo xam ne ku amoon taxawaay la te ñeme ndax bi nga xamee ne lii di événement yi commencé na bi ko waa Reuters laajee daf na leen fii la ñuy toog ci Libi fii la ñuy toog fii la ñuy deewee même bu deret di tuuru suñ deret di tuuru di yolongaan di wal dinañ xeex ñun góor jigéen mag ndaw ñëpp dinañ taxaw xeexal Libi mu ne Libi yëpp nag gaay bëgg nañ ko yàq te itam bu yeboo ñu bàyyi xel si liñ nekk bu fekkee ne confrontation am na dinañ toogaa lu mal 40 ans di jéem a ut ay lii di agrément maanaam jéem a ut waxtaan ba juboo tey nag mu ngi nii képp koo xam ne yaa ngi gis ko ci réew mi mu ngi bëgg a nekk président wala bu nekk émir wala mu bëgg ne moom mooy doxal dëkk bi te loolu du warul mën a demee noonu moom nag tuuma yu bëri opposition bi daan nañ ko tuumaal dem sax ba daan wax ne dafa daan torturer ay nit ak yooyu mais en tout cas lu munti xew ci atum 2011 ONU sanction woon na ko boole ko ci liste yi nga xam ne daf leen tere woon ñu tukki moom nag def na ay at foofa ci Sintaan googu nga xam ne fa la newoon doon fa làqatu bañoon di rey ko biñ ko bàyyee 2017 nag finalement lañ ko may muy dox di am contact ak yenn ci population bi mais nekkoon na fa waaye amutoon droit am contact ak ñi nga xam ne ñooy population bi